asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu àggale waxtaan woowu ñu doon def ci kaaba gi ñëw ak yéen nag ci maqaama Ibrahim buñ ci jógee ñëw ak yéen ci mbalaanu kaaba gi ñëw ak yéen tamit ci tënk rek ci histoire Zamzam. maqaama Ibrahim ñëpp xam nañ ne ku ñëw umra wala nga ñëw aji boo tawaafee juróom-ñaari yoon ba pare dañ la digal na nga dem ba dend ak maqaama Ibrahima julli fa ñaari ràq. ñu ne nag maqaama Ibrahima boobu si njëlbeen dafa toftalu woon ak kaaba gi ndax wax nañ ne fa la suñu maam Ibrahim taxawoon bi muy yëkkatiwaat miiru kaaba gi. wax nañ ne ñaari tànk yi mu taxawoon marque ba loolu moom la ñu conservé boobu ba léegi moo nekk ci biir maqaama Ibrahim. ñu ne nag si njëlbeen dafa taqaloo woon ak kaaba gi ginnaaw bi nag Omar ibn Khattab bi muy nekkee ci xilaafa gi moo ne woon nañ ko dandal tuuti rek ay mètres yu néew digganteem ak kaaba gi ngir yombal tawaaf bi. ñu ne Omar ci boppam wax nañ ne moo proposé woon tamit julli googu ñuy wax ne nañ fa julli ñaari rakka pour màggal ko. ñu ne moom moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci proposition la woon. xalaatam boobu nag wax nañ ne yàlla daf ko dëggal ginnaaw moom wax rek la ci amoon aaya daf ci wàcc xamal ko ne lii saxal nañ ko na fa nit ñi taxaw di fa julli. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. kon nag yéen a ko dégg noonu nga xam ne loolu aaya bu wër la buy wax ne maqaama Ibrahim daganal ci nit si jullit ñi ñuy ñëw foofu di fa julli. kon loolu rek lañ noon nañ leen ko indil ci maqaam Ibrahim. léegi nag ñu ñëw ak yéen ci mbalaanu kaaba gi muy mbalaan mu ñuul moomu nga xam ne fu ñu toll rek moom la ñuy muuree kaaba ga. moom nag dafa am histoire. wax nañ ne balaa islaam di ñëw nga xam ne amoon na benn buur ci Yemen buur boobu nekkoon Yemen wax nañ ne moom bokk na ci ñi njëkk a muur kaaba gi. loolu nag doon na lu xaw a yàgg. ñu ne wax nañ ne buur boobu xam ne moo ko njëkkoon a muur mi ngi tuddoon Tuuba buuru Yemen la woon ñu di ko doon wax Tuuba. ñu ne Tuuba moomu nag dafa géntoon gis ñu ne ko yow muural kaaba gi waaye gént ko rek benn yoon waaye gént na ko ñaari yoon. gént gu njëkk gi dafa gént ñu ne ko nanga ko muur ak der mu toogaat ab diir géntaat ñu ne ko utal ab tissu bu xonk am ay rayures mais jamono yooyu nag li ñuy wax tissu yéménite xam naa benn qualité tissu la woon bu amoon sa jamono yooyu ñu ne ko nanga ko muure. ñu ne wax nañ ne kon
Touba moomu mooy ki njëkk a muur kaaba gi la ko jiitu miir bi la woon noonu rek. ñu ne wax nañ ne tamit si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom changé na mbalaanu kaaba googu muuraat na ko tamit ak tissu yéménite ay tissu boobu ci histoire moom indi lu ñu histoire ba archive yi ma am indi wuñu couleur bi dañ na rek yonent bi salallaahu alayhi wa sallam muuraat na kaaba gi ak tissu wu yéménite muy tissu bu jóge Yémen. waaye ñu ne xalifaam yi ci topp muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ku ci nekk changé nga muuraat nga kaaba gi waaye mbalaan mu weex nga ko muure te mbalaan moom ma nga doon jóge ba boori Égypte. ñu ne nag wax nañ ne nag biñ demee ba at mu ñuy wax 1180 ci atum ginnaaw juddu Insa muy 1180 te ñun ñu ngi toll si 2020 ñu ne nag atum 1180 nag ki njëkk a muur kaaba gi ak mbalaan mu ñuul at moomu la ko muure da ko njëkkoon a muur mbalaan mu vert ginnaaw bi mu dindi ko muure ko ak mbalaan mu ñuul kooku nag ñu ne si jamono xilaafa empire abbasside bi la kon maanaam bi muy def loolu moo jiitu empire ottoman bi fekk ne Banu Umayya yi daane nañu seen nguur buur boobu nag mi ngi tuddoon an-Nasir al Abbasi moo nekkoon xalifa ngir empire abbasside bi kon ci atum 1180 si la njëkk a muur kaaba gi ak mbalaan mu ñuul mi nga xam ne moo continuer ba léegi. wax nañ ne tamit mbalaan moomu mi ngi tudd Kiswa lañ koy faral di wax ñoom waaye la ca ëpp Égypte lay jóge si njëlbeen nag doon na jóge Yémen di jóge Irak waaye at yu mujj yi wala siècle yu mujj yi Égypte ñoo ko doon defar di ko teg ci ay karawaan bu karawaan yi di ñëw di ko indi muy nekk cadeau. ñu ne wax nañ ne at mu nekk dinañ ko changer benn yoon at mu ne mbalaan moomu dinañ ko changer benn yoon te wax nañ ne ñu ngi koy changer bu aj gi tàmbalee si bisu Arafat bi mu ëpp li nga xamante ne nii si lañ koy changer mais nag bu aj gi tàmbalee nag avant ñu aj ji dugg si moom mbalaan mi day muur kaaba gi yëpp mbalaan mu ñuul waaye bu ñu dugg see nag si aj gi daañu am lu ñuy lem si li féete suuf dañ koy lem ba nga xam ne da ngay gis miir bi la ca topp xaw a nekk tuuti ci digg bi ñu def ci mbalaan mu weex. ñu xam le nag tamit ne mbalaan moomu daan jóge Égypte ñu ko fay defaree loolu def na ay siècle ba 1927 ca la yem ndax 1926 ginnaaw bu Abdul Aziz Ibn Saoud jëlee nguur gi moom moo fa taxawal ab lu mel ni usine en tout cas moo indi liggéey bi ñu di ko defaree foofu waaye daal ci gàttal njëkkoon na am ab usine bu ndaw bu ñu defar 1937 taxu ko woon a demee noonu waaye roi Faysal Ibn Abdul Aziz moo fa tàmbali woon projet ci 1962 la jëloon décret ba waaye usine ba pare 1976 ñuy defar nag mbalaanu kaaba gi ca Makka defar boo xam ne nag dafa ànd ak modernité nga xam ne dañuy ay usine la yoo xam ne ñoo koy ràbb spécialiste ya fa ne woon nag lañ jël nag jàngal leen loolu ñu di ko def Kiswa boobu nag ñu wax nañ ne dina dikk lu tolloog 17 millions ci riyal saoudien mu xaw a jege 2 milliards ci suñu xaalis ñu ne dina peese ci diisaayu tissu bi rek 700 kilogrammes tissu bi nag day faral di nekk soie
600 kilos yëpp tissu la waaye am na 120 kilogrammes or ak 50 kilogrammes ci xaalis. kon loolu mooy ci mbalaan mi nga xam ne moom muur kaaba gi. léegi nag ñu ñëw ak yéen ci histoire Zamzam ni ko ñëpp xamee. kon comme ni leen ko nettali woon ginnaaw suñu maam Hajara mi nga xamante ne ni ci moom ci la teen ba njëkk a balee ba muy daw diggante Safa ak Marwa li suñu maam Adama bàyyi woon ko fa moo suñu maam Ismaïl. léegi nag ba ñu dawalee nag ay jamono ay siècle ñu ne teen boobu réer na ndax am na giir goo xam ne bañ fa jaaree ñoom ci ay histoire ak yooyu suul nañu ba ñuy jógee foofu teen ba fatt ko. bañ ko fattee nag dem nañ lu yàgg kenn gisatu ko ba mu réer mër. wax nañ na nag kiy dekkalaat teen bi Abdul Muttalib la muy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu nag Abdul Muttalib moomu tamit ci gént la ko loolu feeñu ne ko demal nga gas fële am na teen bu nekk foofu muy ci emplacement wu Zamzam bi am na teen bu fa ne demal nga gas ko nga dekkalaat ko. mu defe ne ay gént rek la ndax dañ ko wax Zamzam te moom xamul luy Zamzam wax nañ leen ne du seen làkk ca njëlbeen giiru ga jóge woon Palestine muy Hajara ci làkkam la woon si lañ doon wax Zamzam muy dalal ndox mi. bi mu déggee loolu moom jàppewu ko noonu waaye ñu ne géntaat na ko yeneen ñaari yoon muy ñetti yoon te ci gént nag wax nañ ne gént gu dëgg mooy gént guy ñëw ñetti yoon. mu si la jóg nag dem woo genn doomam mu jàppale ko mu dem fañ ko wax te waxoon nañ ko ne lu xeetu mel ni baaxoñ dinay taxaw foofu. kon ba mu gisee loolu ñu jox ko ay indication yi ko gént gi jox moom la ñëw luy niroog sën te am baaxoñ yu fa taxaw wax ko emplacement bi mu ñëw di gas ba teen ba bënn. ñu xamaloon ko ne ko teen la boo xam ne ndox ma kenn mënu koo arrêté source bi du jeex mukk. kon noonu la ko gasee ba Zamzam bi dikkaat te noonu lañ ko gisee. Zamzam mooy ndox moo xamante ne ndox mu sell la kenn xamul fu mu jóge moo gën ci ndox yi te it loolu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dëggal wax ne Zamzam mooy ndox mi gën ci ndox te dina faj feebar yu bëree bëri ni ko ñëpp xamee duñ ci dugg sax waaye ci livre bi si chemin du Hajj ñëw nañ ci joxe ci benn exemple boo xamante ni day wane ne Zamzam dafa wér na luy faja la. kon ñu yemale foofu waxtaan wii di ñëw nag dañuy ñëw ak yéen si histoire ñaari jumaa yu tedd yooyu muy jumaa yu masjid haram ak masjid nabawi muy jumaa yu yonent bi ñu ñëw ak yéen ci seen histoire. asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu àggale wax